waaw sama gars yi ñu ñëw ci analyse partie 2 Jammeh Fatoumata kii di Debbo moom ñëw na baalu si jëkkëram ak ndax jëkkëram da ko mere woon loolu mooy dafa demoon ci sëriñ ànd ak yaayam mooy gogom mais jëkkër ji ànd si woon quoi ci dem si sëriñ boobu moo tax baalu na ko ku góor ki kaas na ba sonn mu ne ko man li nga may def affaire yooyu neexuma mais dem nañ ba ci kanam dafa mujjee wàcc baal ko ku jigéen ki kontaan yaa ma gën a xam ñu nekkaat ci jàmm ñoom ñëpp. moo tax it baal na ba mu ko baalee ba pare mu ne ko namoon naa la nag ndax man yow kese laa fi am bu ñu yeewoon nag di ndékki ñu ngi toog foofu di waxtaan di kaf di fooje ree ñoom ñaar ñëpp ba ci kanam meer bi lii mooy jàmm ñëwaat na ci kër gi xam nga man jàmm rek laa leen bëggal nekk foofu di leen ñaanal xam nga. léegi nag ba jëkkër ji xëyee meer dafa fekk ku jigéen gi si waañ bi di ko conseil et mauvais conseil naan ko sa xarit da nga ko war a bàyyi ndax sa xarit boobu baaxul ci yow saa yoo sa jëkkër amee problème si moom lay dem saa yu wax téléphone kooku lay waxal te loolu noonu du yoon mais loolu kii daf ko contredire mais dafa action bi moo tombé mère fu mu waxee ak loolu fekk ku jigéen ak ku góor ki di dugg si kër gi ku jigéen gi découragé na nag mère bi naan ko yaa ngi gisal sa bopp li laal doon bañal gis nga ñoom ñaar ñu ngi nii ànd en couple di dugg si sa biir kër ba pare nga leen di toog fii di leen di toggal mère bi conseil ko mauvais conseil mais affaire dafa mujjee reflété si bopp xale bu jigéen mais pour man lii nii c'est pas normal quoi di nekk di jaxase ay nit daa baax ay ñaari xarit ñi nga xam ne da nga leen fekk ñuy ànd bu ñuy ànd yow fekkee woo ko yow dëkk ba nga nekkoon jéegi saa ñëw fekk ñuy ànd après nga ñëw pour li jaxase leen man je trouve pas ça normal quoi mais comme théâtre la rek na yem ci théâtre maa leen di bëggee